suñu njaboot fóotal ñu suñuy xol yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ñu ko ci suñu kër yi ak suñu koñ bi ak suñu réew mi defal ñu ko ci àdduna bi te di tax jullit di am jàmm yàlla nañ ci yàlla xiir yàlla nañ yàlla dencal suñu pas-pas yi pas-pas bu dëgër bu mu fecc ko tawxiid bu àndut ak benn shirk jaamu yàlla bu tegu ci sunna yàlla nañ ko yàlla defal saafara jàngoro yi feebar bi yàlla na ci yàlla musal képp ku mu dalagul ku mu dalit yàlla ko yàlla saafara yàlla ko yàlla sempi ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad yàlla bu mu yóbbu suñu ngëm yàlla bu mu yóbbu suñu pas-pas ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu mu yóbbu suñu fit ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim teg ci njaboot yi laq ñu fa yàq yéegul laqal fa suñu njaboot musal ñu ci cheytaane ak bu nit baak bu jinne baak seeni pexe musal ci suñu jullit yépp ak suñu njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla barkeel yëngatu yi yàlla na yàlla dimbali xale yi jàng ba mottali seen jàng yàlla na yàlla yërëmal ñu suñu way dawlu yéegi leen ci barzax Seydina Muhammad boole leen ma annabiyina wa siddiqin wa shuhada wa salihina wa xasna ulaika rafiqan allahuma la taxrimna ajrahum wala taftinna baadahum yàlla sàmmal ñu suñu diine sàmmal ñu suñu ngor sàmmal ñu suñu bokk yàlla bu ma xajam àdduna yàlla bu ma xajam alaxira ñu dellu rek di delloo suñu bopp yàlla di jéem a nekk jullit moom li yonent bi wax rek al mu'min amruhu kulluhu xayr jullit mbiram yépp aw yiw la boo xesee nekk jullit rek noppalu nga ci àdduna waaw nañu nekk ay jullit bu ko defee jullit moom bu xamee fa la ko yàlla teg rek bu fa tegee na xelam dal li ci des lépp man xelam ma ci dal mais na fexe ba góorgóorlu ba xool fa ko yàlla ni togal fii mu toog fa bu ko defee daal di dalal xelam bu ko defee ñuy dénk mbokk yépp rek gën a dolliku delloo seen bopp seen boroom tuub seeni bàkkaar tàllal boroom bi loxo ñaan ko waaye nag di xam ni moytu ci la bokk waaw kenn ku ci nekk lépp lu ñu la sant ci ay xeetu waggar nga di ko def waaw nga di ko def te xam ni jaamu yàlla la koy def di caagi nag da ngay fonq feebar bi di caagi nag moo lay fanqal feebar bi waaye yàlla moo koy fanq waaye nag teewul yàlla moo la sant nga jéem li mu la may ni la jëlal lii nga def lii kon jëlal loolu def loolee waaw yàlla moo la nii boo feebaree fajul boo feebarul na nga wattu sa bopp na ngay set yàlla ñu ko jëkk a sant na ngay nga boo gisee sax maanaam l'islam di la sant mesures yi ñu jël yëpp man dama ni corona bi bu ñu fi jógee dinañ gën a nekk ay jullit parce que yi ñuy sant yëpp ay yi fi jullit la maanaam même booy tisooli wala kii ngay te sa loxo nga war a def nii wala nga def nii yonent bi jàngale woon na ko moo tax damay ni xanaa bu fi jógee xanaa boo ko mos niñ continuer nekk ay jullit parce que ay habitude di jullit rek la indi nit ñu koy sant waaw kon yaakaar naa bu fi jógee dinañu war a doon ay jullit ndax borom bi subhanahu wa taala ci bari moo ñu ko jëkk a sant waaw moom mu ñëw rek daal ñu koy imposer ñu def te moom jaamu yàlla bu tuuti la waaw kon ñu xam ne suñu diine ji diine joo xamante ni diine ji ñuy fooy xam naa ñëw na ngir gën a dëggal risaala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu góorgóorlu rek maanaam lépp loo xamante ni jox nañ ñu ko ci ay consigne ñu fonk ko te xam ni ñi ñu koy jox mooy ñi nga xam ne dañ ko càmbar ci wàllu diine ba wóolu ko di ko def waaw du caagi nag feneen lay jóge mais ci ay nitu diine démb rek dama ci doon waxtaan ak sama benn mbokk boo xam ne ñoo jàngandoo maanaam nii ñuy espacer sàppe si mu dugg ci benn groupe bu ñu bokk di ko mais liñ naan loo xamul rek da nga koy daal di noonu moom jàng na mais bi ma ko joxee samay argument dafa ñëw ni ma saa yi baal ma xam xaw ma woon li am dafa jàng dugg ci groupe bi di ko kii loolu noonu la di indi ay argument man ko saa yi argument yi nga ma joxe gis naa ko yàlla xam na mais nangam mu ni wala bon pourtant wax nga dëgg di gis mu xaalatuma ko ni gis nga
xam nga parfois nit ngeen wuti ci xalaat fekk éléments yi ngeen yor rek moo bokkul waaw fekk da ngeen di wuti xalaat ba ku nekk mën a ni sa morom sax yéefar nga fekk bu ngeen teeyoon rek kenn ku ne ngeen weccoonte xalaat da ngeen gindee ko te ndeysaan bu mu duggee dafa mel ni malaaka bi wax waaw mel ni man yéefar laay waxal waaye bu ñu boo ko teeyee ndànk ñuy wax ma ko jox ay argument ndànk benn mu daa duggaat ni ma saa yi bal ma lii xoome ko woon nii yàlla dafay jullit asalaamaaleykum wa rahmatullah